Muhyiddin Arabi Muhyiddin Arabi nekkoon nit koo xam ne ku suñu borom teel a defal ay mbir la bi mu nekkagul mu kàllaf xam-xamam àggagul fa mu war a àgg la tàmbali woon a dugg xelwa ba di gis ay kaawteef suñu borom xamal ko xam-xam yu bari yu jéggi dayoo xam ngeen ne Ibnu Rushd moomu ñu Averroès ko tubaab yi wax nekkoon na philosophe bu fort bu xam lu bari ba nga xam ne xar kanam yu bari buñ jaaxle dañuy wëlbati ko jublu si ci moom di ko laaj Ibnu Rushd moomu nag doon na dégg mbiru Muhyiddin Ibnu Arabi nga xam ne fukki at ak juróom-ñaar la am xaritu Ibnu Arabi maanaam bàyyi Ibnu Arabi xaritam la woon moom Ibnu Rushd maanaam Averroès daf daan wax bàyyi Ibnu Arabi ndax doom woon sa doom ji may dégg man de ko bëgg a gis laa fekk noonu la toll ci at bis ngir won ko ko bàyyi Muhyiddin Ibnu Arabi yónni Muhyiddin Ibnu Arabi ci Averroès bi mu demee dikk fekk mu ngi jàngale ak di yeete ak di ubbee waxtu takkusaan mbooloo maa ngi ne tirim bi mu agsee nuyoo moo borom wax ko ni ko bàyyi mu yónni Averroès dal di xam ne kii mooy waajoo li ñuy wax dal ne ko ndax waaw Ibnu Arabi ne ko waaw mu dal di reer mu ne ko déedéet mu dal di am xar kanam bu ñëkk dal di jàpp ñoom ñaar rek ñu xam li xew ndax waaw mu ne waaw ba noppi ne déedéet mu reer mu ne déedéet xar kanam bu ñëkk lu taxoon bu ñu ko ndax waaw mu ne ko waaw Averroès daf ne ko ndax jàng ba am culture bu mat sëkk gëstu téere yi jàng fiq ak tawhid xam hadis toppatoo maanaay alquran ci ni ko doomu aadama njaay ordinaire bu mën a xamee seet saraay yi yëpp def sa ijtihaad jaamu yàlla ndax dana tax nga am li nga bëgg mu ne ko waaw bi mu ci jublu ne ko man nga mucc de bi mu ko nee déet nag mooy di tax nga àgg Muhyiddin Ibnu Arabi bi mu bind al-Futuhatul Makkiyya bi muy bind al-Futuhatul Makkiyya nee na dara taxul ñu bind ko ndax xam na ne ulama yi xamuñu ko xëy na aarifoon yi ñoo koy xam te aarifoon yi jàngatu leen ndax al-ma'rifa aarif soxla woo jóge ko ci geneen mën na koo jàng ci xolam fan la koy mën a xamee ci bu defee taxliya ak taxliya ba jeexal jihaadu nafs mooy xamal boppam yooyu xam-xam yëpp kon soxla wu bind ko ci geneen kon lu tax mu bind ko bu ñu koy bind tëyu ko dafa mel ne ndax lu fees ba nga xam ne bu ñu ko wàññiwul mu tëb toj nga xam ne bu ko bindul woon day dee wala mu ëpp wala dara dal ko loolu moo tax mu bind ko fu mu nekk Muhyiddin Ibnu Arabi dafa daal di toog bu yàgg rek mu bëri di wax bu yàgg muy daw bu yàgg muy ñëw ci kaw mu dem ba fekk benn bàmmeel boo xam ne dañ ko gas mu dugg ci biir am ca juróom-ñetti xam soog a génn Muhyiddin Ibnu Arabi moomu nee na li ma am ci shawq ilallah ci bëgg suñu borom buñ ci somboon lu toll nii sotti ko ci asamaan yi juróom-ñaar mu ruyal ko suñu borom may na ma kàttan ba mën koo dama mën koo réyaale ñooñu seen taraf ak seen yooyu yëpp ay axwaal la xaal lay doon yoo xam ne buñ ca tolloo duñu moomati seen bopp bu ñu bindee ak Futuhatul Makkiyya ñu ko bindee Makka ñeenti xaaj yu rëy a rëy la bu ñu dikkee ba Misra ñu di ko laaj fekk fàtte na ko Makka benn ci la daf ko bind ak tàmbalee ci bopp bi ba ci genn fekk ci xoolaat ci séeréer ta toll na ne alxuraan juróomi gàmmi alxuraan toll na mu ne yëpp yoon Isra moo ko fa sàkk loolu ñu koy ci dara xam-xamu baatin tuuti lañ ciy feeñal tuutee koy xam am na ci sax ci axbaaru muslimin ñoo xam ne nee ñu xam-xamu baatin kenn waru koo waxtaane ku ko war a xam boo sooboo ci yoon wi da nga dem ba xamal ko sa bopp yàlla la koy xamal boo aajowoo di ko dégg ci kenn kon soxlawul ñu di ko wax kenn am na ci ñoo xam ne tuuti lañ ca xamle am na ci ñoo xam ne xuus nañ ci ba am ñu leen xaw a dingat tuuti xam nañ ne Muhyiddin Ibnu Arabi ku bari woon xam-xam la ndax nee na te ku suñu borom joxoon ay secret la ndax nee na wali yi nga xam ne suñu borom dafa leen a jox ci xam yàlla ci yëpp màggam bi loo xam ne dana tax ñu toog ba sooy yéen mu ne suñu borom dabaatal leen ñu dellu bindaat mu ne ñooñu liñ ci amee day ilaahi du tabii man mi nga xam ne li ma ci yàlla jox tabii la buñ ci sompoon lu tuuti teg ko ci asamaan yi juróom-ñaar dana ruy te man ñëngalu ma sax moom Muhyiddin Ibnu Arabi
moomu moo ne suñu borom kenn mënu koo xam te jaari nga ba ci lim bind ci xalam ak settantal ak xalaat maanaam méditation xujjatul islam l'imam al-Ghazali yi ne suñu borom mën nañ koo xam te duñ jaare ci mbindeef yi kenn ku ci nekk da nga am misaal sa yoon wa nga jaar. l'imam Muhyiddin Ibn al-Arabi Cheikh Ahmed Tidiane xaw na ko kii tuuti ci yu mu feeñal ci xeeti xam-xam yoo xam daf ko bind ci téere ci moom ni mu ko gisee moo di kenn war ko woon a bind naka noonu taalibi bi ñuy wax al-Jili Abdul Karim si Abdul Karim al-Jili boo seetee al insaanul kaamil la ci wax yu xóot doy waar nii l'imam Muhyiddin Ibn Arabi di wax yu xóot ci al-Futuhatul Makkiya ak ci at-Tanazzulat al-Mawsiliya mu xam ne rek nit yàlla ñu suñu borom fonk lañu te koo ci xeeb wala nga suufeel ko ngir keneen ka tax nga di ko suufee lay njëkk a dañ ci yow. Muhyiddin dafay nit tasawuf koo xam ne dafa xuus ci tasawuf ba suuf ci tasawuf ba suuf ci biir xam tasawuf ba nga xam ne suñu borom daf koo xam ne secret yoo xam ne dégg nga ci un tasawuf wala yooyu ñu ngi ci rey ñoo xam ne sharia daf leen a rey ndax lu tax li ñuy wax waa sharia buñ ko àttan Xallaaj dañ koo rey Ibnu Sab'in dañ koo rey Ibnu Qasi dañ koo rey Suhrawardi dañ koo rey Laqateeri Ibnu Arabi Laqateeri Imam Ghazali Laqateeri Ibnu Qasi moom ñu ko reyee ba noppi lu tax dañuy wax loo xam ne ñoom xamuñu ko mënul dugg seen bopp ci wax yu xóot yooyu nga xam ne dafa xóotaay boo xam ne nit yi fekk ci sharia rek mënuñu ko dégg coow ci la Ibnu Taymiya daal ci kaw Muhyiddin Ibn Arabi ba def ko takfir excommunié ko Ibnu Taymiya da nga ne tasawuf am na lu baax la mun ko weddi ndax Ahmad ibn Hanbal nii imaamam dafa saxal tasawuf Maalik saxal ko Shaafi saxal ko Abu Hanifa saxal ko Ahmad ibn Hanbal nii imaam wax naa ne daana góor ci kanamu Ma'ruful Karxi ak Shaybaanu Raa'i bi nga xamee ne nag moom Ibnu Taymiya moom nanguwul yooyu te moom pour yooyu moom daanaka kufru la ko def Ibnu Arabi wax na yu bari yoo xam ne ku déggul tasawuf dëgg ba naan ca naanu gaaña doo ko mën a xam loo tax ñu génnee ko daf di lakk ay téeréem bi mu dikkee ba Damas te Damas foofu la toog ba faatu ba meelam dañ ko nekkoon sën luñ buub sotti ca waaye benn bis la ne iza daxala siinu fi siini zahara qabru Muhyiddin bi muy dund xamoon na ne bàmmeelam dana réer ba kenn du xam fu mu nekkoon ci waaye sultaan Salim moom la dugg ci siin bi waxtu mu duggee ci Chine gi te mooy Cham sama bàmmeel dana fi xam bàmmeelu Muhyiddin dana fay loolu bi ko Muhyiddin di wax kenn xamul lu doon fekk mu ngi si jublu ne waxtu boo xam ne sultaan boobu bi ñuy wax Salim bu duggee Dimashq dana feeñal sama bàmmeel maanaam moom gëm na tasawuf te gëm na Muhyiddin Ibn Arabi dana bàyyi foofu yëpp laam bañ gis xamul Muhyiddin naka noonu la waxee bu mu waxee ne nee na tey lu mel ne ni ko Ibnu Taymiya di defee di ko expliqué dafa mas a taxaw ci benn njokk rek nit ñi mën ko mu ne leen yàlla ci ngeen di jaamu mu ci sama suufu tànk yi xam nga loolu day garaaf moom fekk mu ngi si jublu nañu yéen da ngeen di jaamu alal te fii ma taxaw buñ ko gasee ay ndam bi wurse fi nekk ndam bi wurse yi mujj na feeñ waaye bi buñ ko waxee xamuñu woon lu mu jublu woon bi ndam bi wurse yi feeñee lañ xam daf leen di wax ne da ngeen di jaamu alal waaye alal bi ngeen jaamu bu ngeen gasee sama suufu tànk yi gis ko ci maanaam wan na leen ne dafay toroxal alal day taxaw ci kaw moom xam na ko gis na ko waaye doyul ko dara soxla ko yàlla la soxla moo tax mu taxaw ci kaw wala di wax ak ñoom wax yoo xam ne dégguñ ko Muhyiddin Ibn Arabi yi wax ba ñu tey nee dal ci kawam nee na gis na Firawna àjjana wax na yu bari yoo xam ne gis na dugg àjjana gis naa dugg àjjana ñi nga xam ne nit ñi xamuñu leen woon ci am jullit ñu ne moom kenn xamul fu mu nekk ci yaram ci jëmmi doomu aadama bu ne xam na ko ñu ne kenn xamul kañ la saa di taxaw bu ne xam na ko yu bari wax ne xam na ko te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mal mas'uul anhaa bi a'lama mina as-saa'il yi mel noonu la ko defee takfir waaye bu mu tey ne budul Seydina Junayd ak Abu Talib Jilaani def na la takfir ci yooyu wala bu la def takfir daal nga si ko bu metti waaye moo tax ne ba tey Ibnu Jawzi parce que Ibnu Jawzi moom bàyyi sax si Abu Talib Jilaani
nga xam ne kon xuloo boobu diggante fuqahaa yi ak ahlu tasawuf dafa yàgg ñuy rayante ak di defar tuddee sa borom yëpp daf koy yéefal loolu moo waral ndax ñee waxe ak buñ fa duñ xam lu ñuy wax. li ulama yi bari xam-xam Muhyiddin Ibn Arabi nee na awliya yooyu am nañu xeeti xam-xam yoo xam ne juróom-ñaari téeméer ak juróom-benn téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn la ulama yi xamuñu sax turi xam-xam yooyu ba di xam-xam yi. Cheikh Abdul Wahab Sha'ari dafa ma laaj Cheikh Adil Xawaas te ko ndax am na ci awliya yi koo xam ne ab gisam peeg na aras mu ne ko waaw Muhyiddin Ibn Arabi ab gisam peeg na aras am ci awliya yi ku ne moom peeg na aras ak kursi ba xam mboot ma. لقد كنت قبل اليوم أنكر صاحبي إذا لم يكن ديني إلى دينه داد وقد صار قلبي قابلا كل سورة فمصحف القرآن ودير جرح باري إلى آخره ñaari bay tegu na ci yoo xam ne ci def wane ne bu njëkk kat nit ki bu bokkul ak man diine dama daan weddi mbiram waaye léegi sama xol nangoon na bépp forme diine maanaam xam na ne mahabbatullahi ay darajaat la waaye yi ci nekk ak feneen yàlla feeñoo waaye mu neex leen mu naqar leen ña ngay jaamu suñu borom tabaraka wa taala te sañuñu ko bañ. kenn xamul fan ngay deewee ji nee na Suleymaan alayhi salaatu wasalaam ci jamonoom malakul mawt ñuy wax Israël nga xam ne mooy rocci rooxi mbindeef yi dafa daan ñëw moom Suleymaan mu di ko gis ak ñu mu toogal di ko gis benn bis malakul mawt ñëw am benn waay bu mu gis ci jotaayu yonent Yàlla Suleymaan malaka bi di ko xool li mu nekk lépp ci Suleymaan xamul muy def ak di xool waa ji ba demam jot mu dem bi mu demee nag waa ji daal di ñëw ci Suleymaan dégg nga daal di tiim daal ndax malaakam dee bi daal ñu ngi koy xool rek xamul lan moo ko waral ñu ne ko daal man daal dama jaaxle lu kii mooy malaakam yi rey nit ñi ne ko waaw mu ne ko waaw man ni ma doon xoolee du ko war leneen ba xam daal dama bëggoon lenn yow daal gannaaw suñu borom jox na la nga commandé jinne yeeg ngelaw yeeg lépp nag ma boole ñaari jinne ñu fëkk ma daal yóbbu ma fari ndax ma raw mu ne ko waaw Souleymane daal di fekk ñaari fonkali ñu jinne yoo xam ne naan di teel ñu fëkk ko rek naaw li ñu mënoon lépp di naaw ba sonn rek ne nan dal fii nag noppalu naka ñu ne ko teg rek mu dal di dee naka mu dee Israël dellu saa ci Souleymane billahi man daal maa waar nañ ci yàlla suñu borom daal gàttam ngeen xamul mu ne ko naan mu ne ko waa ji toogoon ci yow suñu borom boobu mi nga xamal ne war naa jël si mu xam ne béréb bu ma ko war a jëlee ni mu soree daal man xalaat naa lan moo ko war a mën a yóbbu rek mënu ma koo xam waaye daal bu ma demee ba waxtu ba jotee rek fekk naa ko mat li nafsin bi ay ardin tamut amul benn bakkan bu xam fan ngay deewee ji amul mu ne day Muhyiddin Arabi nee na xam na ko nee na suñu borom xam na nag inna allaha indahu ilmu saati saa kañ la saa di taxaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko laajee dafa ne mal mas'ulu anha bi a'lamu min as-sa'il ki ko laaj terewu ko ci loolu mooy dëgg mooy li am yeneen boqal yi ñuy boqal di wet gee dindiwul li nga xam ne mooy am bi mat di dajale lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musharri' la maanaam dafay yoonal day xotti yoon boo xam ne ci li ñëpp war a jaar ñeneen ñi ñu boqal dara ca suuf nag dañ leen koo boqal ne leen topp leen kon xam xëy bu bokkul ak fatxu génn na ci mooy kashfu génn na ci ilham génn na ci jël wa bopp génn na ci tajal li génn na ci ki xam xëy bu nga xam ne moo ko moom rek mu mel ne fii fépp kenn amul fi dërëm benn nit am fukki milliard bu ko neexee mu tudd may kii bu ko neexee mu tudd may kii waaye loolu moo ko moom kenn moomu ko du la jox it lépp nan la xay bu demee ñii nag yóbbu nañ ko ci benn xay bu ne xay bu loolu rek ndax lépp lu doomu aadama ba xam dootu xay bu ci kooku xay bu la ci keneen ko ko xamee waaye ki ko xam moom dootu xay bu ci moom shahada la ci moom wala xay bu bi xay bu loo wéy ba noppi te kenn fekkewu kenn xamul ku dul yàlla ak li ñëwagul ak li nga xam ne xijaab dox sa digganteen moom ndax zaman xijaab la zamanul maadi xijaab la zamanul mustaqbal xijaab la ak xijaab boo xam ne lahu wajhun qaa'imun kal jidaari masalan li xew ci biir néeg bi te fekki woo ko xaybu la li xewoon ba nga juddoo ma kenn nettali ko xaybu la lii ñëwee ëllëg xaybu la bu ñu seetee juróom ñooñu ñu wax ci suuratu Luqmaan yëpp
boo gisee coow li bari ñu Cheikh Ahmad Busiri ne fa inna min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ne ko adduna ak àllaaxira lépp ci sa tabe gi la bokk ci la jógee te sa xam-xam yëpp la ca lawhul mahfuz lenn rek la ci wala maa ngi jóg taxaw nag ne ah kon foor na fa inna min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami loolu nan la mën a nekk adduna ak àllaaxira yëpp ci lenn ci tabe yonent bi la bokk nan la mën a dégg loolu ndax lawhul mahfuz nga xam ne li ci borom bi mën a def ba ba saa di taxaw fële mu gannaaw yeneen bi xam ne kon lawhul mahfuz xam yeneen ba nga xam ne xam-xam ba ca lawhul mahfuz lenn rek ci ay xam-xamam lan la ñu mën a déggee loolu ñu naan déet bu leen gaawee di ndax umul kitaab bi ngi nii alkitaab bi ngi nii alimaamul mubiin mooy lawhul mahfuz alwa di nga xam ne ci la suñu borom lépp luy amee ba saa di taxaw alimaamul mubiin moo ko jiitu moo di xalima ba ñu sëppee xalima gi ci daaj la xalima ga nar a bind am na jàng ko xam te ñëwagul ci la daaje ci boppam nga xam ne lépp lu ñu war a mën a bind lépp luy bind lépp luy wax lépp luy xam-xam ma nga ca bind daaje maanaam li ko doon bind la ñu war a sëpp toq ya ko war a bind mooy ummul kitaab bi nga xam ne mooy gën a bu xam-xam suñu borom tabaraka wa taala bu la tuddee ummul kitaab bi fala lépp lu mën a am ak lu war a am ak lu niru lu dagan lu mustaxil ak lu waajib lépp ko ci bu xalima gi sëppee la ñu nar a bind rek moom la xalima ngay sëpp wàcc fa la ca des ba tey mu des ca xam-xamu yàlla waaye xalima gi lim nar a bindi bu ko xam ñu al imam bi ko la seen axsana li imam bi ne kon Muhyiddin Ibn Arabi nee na moom yaaxudu an al aqli lawal maanaam xam-xam mi ngi koy jëlee al aqlu lawal mooy lan mooy xalima ga te malaayika mi nga xam ne mooy Jibril alayhi salaatu wasalaam mooy indil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam-xam yi ci al aqlu lawal lay jëlee ñëw jox yonent bi kon moo dal ci kawam ne ko it waroon nañ laa rey ndax yow fam nga bopp teg ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax malaayika mii indil yonent bi xam-xam fu muy jëlee nee nga ne fu muy jëlee kon yonent bi lay jël bi waasita bi yow ngay jël bi xayri waasita bi loolu garaaw na waaye loolu lépp waaxir la ñu ngi rëy ci baat bi ni ci Ahmad Busiri wax noonu fa inna min juudika dunya wa darrataha yooyu sax daal dafa naan ñu di réeral rek waaye daal mën nañoo dem ci lu gën a am njëriñ awliya yi xeet yi ñu doon ak martaba yi ñuy jaar ak melo yi ñu nekkee lu bari la am na ci yenn garaat yoo xam ne kenn ki ko doon ki ko amee kenn lay doon ci jamono fii jógewu fi keneen du ko nekk bu fi jógee keneen nekk ko am ci yoo xam ne kenn dong koy nekk ba yàlla sàkkee dund bi ba fi nit dootul nekk saa taxaw du am ñaareel am ci yoo xam ne dañu ne kenn dong koy nekk ci li yàlla bind waaye ñu bari woote ko kenn ku ci nekk ne mën a te ñi ko wax kenn ku ci nekk neexu la say wax neexu la weddi ak ci la nga xam ne ca nga koy sës di it loo xam ne léeg-léeg ay tegtal yu nit ñi gis la ba xam ne kenn mënul ne yow mii kat doo te boo koy wax kenn dong ko mën a doon te ñaar wala ñett woote ko wala mbooloo bu bari bu ko woote am ci ñoo xam ne ñëpp mën nañoo wax ci wax wala bu ñu am ci ñoo xam ne kenn mënu koy ñàkk dëgg kenn mënu koy wax waaye gannaaw bu ñu ne kenn lay doon bu ñu mën ne kenn la ñu fekkee kan moo ko gën a ko ñu am jàpp kan moo ko gën a ñu ko woote yi nga xam ne dañu xam ne dañu mën a tëgg xaw mooy ci jamono nga xam ne benn nit lay doon ci adduna bu ko leen ko ñaareel ci topp ci moom di benn di tuddee ko al wakil bu xam ne xaw bi wee al wakilu mooy ki ci topp ci daayira awliya yi xam ngeen ne foofu wàllu yu kese sax du fa dem faaw nga bokk ci siddiqoona yu mag yi wala aarifoona billahi yi kenn kooku ñaara ci topp moom lu ñoom la ñu tuddee al imamaani nga xam ne bu fi xutbul xaws bu jógee ki ñu doon wax al wakil mooy toog place xutbul xaws al imamaani ñaari imam yooyu kenn ci ñoom la ñuy fab mooy ko jiitu mu remplacer al wakil boobu nga xam ne moo doonoon ñaareel bi bu ko defee awtaat yi nga xam ne ñeent la ñuy doon ñu fab ci kenn mu remplacer ci kii ab daal yi nga xam ne juróom-ñaar la ñuy doon ci adduna te duñ ko ëpp ñu fab ca kenn moom it mu remplacer ci kenn ci ab daal ñeenti ab daal yi fi jógee woon nga xam ne kon xutbul xaws du ñàkk si jamono waxtu mu fi nekkee rek kenn lay doon
waxtu woo xam ne toog nañ ca diwaan bi bu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñëwul mooy ki nga xam ne mooy jiite diwaan bi li ñuy dogal ci jamono bi lépp luy jëm ci jaam jóge ci loxo suñu borom tabaraka wa taala ci moom lay jaare jaam ba sokkee jot xam ne wépp wàllu yu yàlla bind te ngay dund sa zawq bi nga am bi nga jagoo daf koo bokk ak yow sa jaamu yàlla bi ngay jaamu yàlla daf koo bokk ak yow la ngay yëg lépp daf koo bokk ak yow moo lay tëbb ci kem sa zawq ak kem sa martaba nga xam ne wund wi sax balay lekk janax ji ci ndigalam lay doon nga xam ne mooy xalifatullahi xaqan fil ardi kenn nit lay doon bu fi jógee dana am ko remplacé ñi ma waxoon muy ay kuréel yi ci topp ba aarifuna yooyu ak siddiqoona yi ba ñuy jeex mu am beneen martaba boo xam ne mu ngeen tuddee xatmul wilaayati nee ñu kenn la kenn kooku mu doon ñu bare woote na ko te am na si ñoo xam ne mënuñu leen a buñ leen mënul a dëggalit mënuñu leen a weddi ne moom la ñu te am na si ñoo xam ne joxe nañu ay preuve yu leer ku mel ne fi Muhyiddinul Arabi bi mu ne mooy xatmul wilaayati ba wax ci alfutuhatul makkiya ne binaa xatama allahu alwilayata fantahat ilayna fama xatmun yakunu laha baadi fama faaza bilxatmi alladi li muhammadin min ummatihi bil ilmi illa ana waxdi man ci man la suñu borom mottalee wilaya mu yem ci man beneen xatmu dootu amati sama gannaaw xatmu bi nga xam ne suñu borom jagleel na ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xeetam wi ci man la tàmbalee ci man leen amul kenn ku ñu mën a xam ne doon nga ko ku dul man dong mu joxe ay preuve bu njëkk bi nee na gis na boppam mu waaxu ba ca Kaaba ga taxaw ci puuru Kaaba gi wan Kaaba gi kanam birig yi nga xam ne ñoom lañ tabaxee Kaaba gi di détaché benn bu ci nekk jóge place am ñëw wër ko juróom-ñaari yoon ñu ñuy wër néeg bi delluwaat place am ba mu des place bi benn birig boo xam ne birig nekku fa moom ci boppam mu nekk birigu or dal di naaw ba àgg ca place ba dugg ca yam ca képp mu mat mu dal di nettali xadis bi nga xam ne moom la yonante bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne maa ngi mel ne kenn ci biir yonante yi koo xam ne nit ku bindoon tabaxoon këram ba mu jekk mu am benn birig rek boo xam ne bu manqué la man maay birig bu mottali kon maay xaatimu nabi mu dal di waxaat loolu bu boobu prépassé mu tegaat ci ne kii ku ko jiitu ku ñuy wax alxakimu turmusi doon ku bari xam-xam di wàllu yu bindoon benn téere laaj ci juróom-benni téeméeri laaj ne laaj yi juróom-benni téeméeri laaj yi kenn du ko mën a tontu ku dul xatmu bi rek bu ñëwee tur bi ma tudd lay tudd moom Tirmisi mu ngi tudd Muhammad ibnu Ali bi Ibnu Arabi ñëwee moom mu ngi tudd Muhammad ibnu Ali moo tontu laaj yooyu la ne maay xatmu bi bu desatee beneen tegtal bu ngeen wax li ma ko moon leen ko ñu ne kon xatmul wilaayati Muhyiddin Ibnu Arabi woote na ko Muhyiddin Ibnu Arabi nee ma ko gis benn philosophe boo xam ne dafa doon waranteeg moom ba ne ko yéen da ngeen a amul dégg ndax alquran li mu wax lépp seen xale ci àggul waaye amul dara ba xam ne lii dafa mel ne moo jëlee yi ngeen di woote ndax Ibrahima moomu ngeen di wax dañoo taaloon safara sànni ko def lëkkul du safara yi luñ ci safara ñu ngi ci rek merum Namruud mer moomu meroon te meram di lu aay lu gaaw a àll moom rek lañ ci jublu waaye suujee ne safara la waaye safara ci boppam moom xaqiqa la boo xam ne réalité la boo xam ne dama xamuloo ne safara dañ koy digal rek safara du lakke yàlla ci boppam mooy lakke moo xam nag lakke boobu roof ko ci safara wax bu ko neexee mu rocci ko bu ko roccee safara dootul lakke mu ne ko loolu mënu leen di ko wax nee na fekk boobu jamonoy sedd la ñu ngi jaaru pour nëbbu leen mais mu ne ko waaw man bu ma taxawee taxawaayu Ibrahima alayhi salaam bu jaagee ni kat may def karaama dama lay misaal rek léegi safara bi taxawaayu safaraw Namruud ba nga téye ko ci sama loxo wala ma jox la ko nga téye ci sa loxo wala nga ëpp ko ci mbubb te nekkuloo ndax dëggal boobu kon la wax mu ne ko waaw waaye loolu mënu la am ñaara bi daal di tax li dataan ba daal di yëkkati fourneau bi ne ko yàggal mu yàgg ko